feebar bu nekkoon ci yow ñu koy faj mënta wér insha allahu taala ci kattanu allahu di nga tàggoo ak moom. kon loolu bàyyi leen ci xel bu baax, xam na solo. da ngay dal di wér dellu ci say itte joo mënoon nekk dañ ci delluwaat. kon loolu bàyyi leen ci xel bu baax, xam na solo. dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi, bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. yal na yàlla def jàmm. Amady secret bii may bëgg a wax vérifier leen ci audio yi, vérifier leen ci émission yi, vérifier leen fépp. mësuma koo wax bi ma dalee wax ay secret ba tey jii laa ko nar a fas yéene njëkk a wax insha allahu taala. mbokk yi secret bu doy waar laa leen di bëgg a wax ci képp koo xam ne dafa am tawat ak feebar bu la mën a dal ci sa yaram, n'importe quelle maladie. Amady noonu am ok tawat bu man di doon mbokk yi ak a yomb te efficace. nañu la bindal baatub allahu rek, allahu benn baat boobu moom lay bindal juróom benn fukki yoon ak benn 61 fois. képp koo xam ne dafa feebar ak feebar bu man di nekk ci yaramam ñu bëgg mu wér, nañ ko bindal baatub allahu, moom lañ koy bindal 61 fois mu di juróom benn fukki yoon Amady ak benn. buñ ko bindee ba pare nañ ko jox mu naan ci ba biiram fees, bu noppee mu sangu ci ba tooy xipp. bu noppee itam ñu bindal ko mu takk ko ci aw yaramam fu ko soob lu tolloog juróom benn fukki fan ak benn. bu ca àggee rek mën na koo tekki. billaahi wallahi wallahi wa rabbil kaaba amul kenn ku koy def ci kaw suuf lu dul ne feebar bi nekk ci yow ak bu mu mën di doon. bëgguma nga di ma tuddal naan ma feebar bii nee nañ du wér. waa xanaa xam ngeen allahu lu muy tekki? allahu mooy turu yàlla wi nga xam ne dafa dem ci moom direct. xam nga tey jii man am naa ay surnom. am na ñu naan kennal Serigne Touba. boo ne kennal Serigne Touba ñu xam ne sëñ Mamor Mbacke ngay wax, ndax kennal Serigne Touba identité boobu benn la ci Sénégal te maa ko moom. boo ne KST muy symboliser kennal Serigne Touba ba tey ñu xam ne kenn la muy moom. bala nga koo gën a xam demal ci internet fu la soob nga bind KST wala nga bind kennal Serigne Touba ba xam kum lay génneel bu ko tàyyi. du dëgg. waaye boo ne ma Serigne Mamor Mbacke moom direct dafay ñëw ci man, amul sernoo amul dara. léegi nag allahu mooy yàlla direct. Baay Faal yii allahu mooy seenu bàkk, muy laa ilaha illallahu. mbokk yi nii ma ko waxee nii, képp ku am feebar jàngoro ju man di doon ci sa yaram bu ko tàyyi te bu ko xeeb. nañ la bindal allahu 61 fois juróom benn fukki yoon ak benn. nañ ko bind mu leer naññ set wicc. buñ la bindal tànk jargoñ booy bind na nga dem ci ko mën a bind mu bindal la. bari na ñuy bind ci dëkk bi te buñ la bindalee ba pare da nga koy liir naan est-ce que lii alxuraan la. léegi nag boo bindee allahu jooju 61 fois nga jàmb ko def ko saafara nga naan ci ba màndi, li ci des nga sangu ci ba tooy, ñu bind laaj la ci 61 fois nga takk ko ci sa ndigg 61 jours juróom benn fukki fan ak benn nga tekki ko. feebar bu mas a nekk ci yow, feebar bu nekkoon ci yow ñu koy faj mënta wér insha allahu taala ci kattanu allahu di nga tàggoo ak moom. kon loolu bàyyi leen ci xel bu baax, xam na solo. da ngay dal di wér dellu ci say itte joo mënoon nekk dañ ci delluwaat. kon loolu bàyyi leen ci xel bu baax, xam na solo.